يوم الجمعة ما يجيب لي كيالا رك يوم الجمعة ما يجيب لي كيالا رك جم يلا جم يلا دفع لي مجيلة دفع لي مجيلة دبي لم ترى دبي لم ترى من دي فمية تم من دي فمية نقول لين بدم لين دخول نقول لين بدم لين دخول يلا كن بند رك بجنبه يلا ده كيف كن بند بجنبه كم بجد دوهم نخ يلا مم كم بجد دوهم نحن رواتنا نك دفع لعيد دوهم هذا رواتنا دفع لعيد دوهم هذا رواتنا نك تقبل جيم خلاص تران رواتنا متقبل شفراف تران كلهم مم لا كلهم نك يلا لا بقولين بني فمي بقولين بني فمي بد بملين خال بد بملين خال كنك غواشة كذا فراس بقول يلا واشة كنك فراس بقول يلا واشة غواشة كذا غواشة يوم الجوب كن يوم قبل ده غواشة يوم الجوب كيف الموي بدي يلا كيف الموي بدي يلا لكن نعم موي ده فلو بنتي بني فمي لكن نعم موي ده فلو بنتي بني فمي طب يلا top yalla moy gem yalla moy gem yalla jamuko jamuko la ca tegu nga def lu bax ci mindeef yi la ca tegu nga def lu bax ci mindeef yi soolen man nga defal lu bax nga bañ leena lor soolen man nga defal lu bax nga bañ leena lor bulen hañanante bulen hañanante bulen dëdduhante bulen dëdduhante bulen dogo bulen dogo bulen jëw seen morom bulen jëw seen morom bulen rambaaje digeentey soppe bulen rambaaje digeentey soppe yonent bi nana sallallahu alaihi wasallam yonent bi nana sallallahu alaihi wasallam kees ci mbinde fi ki kees ci mbinde fi moy ñi nga xamne moy ñi nga xamne dañuy rambaaje dañuy rambaaje di tekkale ay xarit di tekkale xarit sakul hayit ñu amul hayit di sakul hayit ku amul hayit ñoo ñoo amna nit ñu melni wengu ñuur amna ñu melni
am na nit ñoo xamne nit betex lañ mel wuruf mom soko dencé xam nga ne boko dencé woor na la ne yaa ngi denc halal bis boko jaayé mu fajal la soxla xaaliss non wengu ñuul mom melu ni wuru sa xaaliss nam waye yalla def na ci mom jeriñ te yombal ko lolit li ngay jënde baram wengu ñuul de soko bëggono jënd ci wuru da nga fay lu bari te li wengu ñuul di jeriñ kat wuru mënu ko jël mukk mbolem metti mu ñuy liggéey ci adina bi muy jeriñ ba ci bind kat la budde wen guñu dara ci bok bay kat wen lay baye xam ngeen na bay kat wen guñu lay baye soldari wen lay xare mason yi wen lañuy tabaxé minisit wen lañuy bëgge batti hatta bind kat film bi muy bindé xam ngeen wen guñu la nga ci chat la Tawanya gëna yomb lepp luñuy jaay xamna nit ñu melni wëngu ñu nit nak yomb lool te bari ngariñ gagn na waye itam amna ñu melni betex waye xamna nit ñu melni betex mom boko dencé so dencé xam nga yow day dara nga denc soko jaayé it dara la du jar boko lakke nak bëgg ci ab tax mu soppé ko kërign lo xamné bokoy laal mu tilim bo xamné bi dara du ko mëna xatal amna ci nit ñi ñoo xamné loolu lañ mel waye ci ciosan ñepp nit lañu yalla nak mo def te mo xutalé yalla bimu sakke adina bi te waral ñi diko jaamu